daan nekk ay jamono loolu lañ daan def est-ce que loolu yoon la nit di ko wax rawatina président di ko loolu ku koy wax waaw ku koy wax dañ njëkk a war a dañoo war a njëkk a rey sa baay rey sa yaay ki ko wax ku ne yow sa baay la ñu war a njëkk a rey buñ fa jógee rey sa yaay ba pare laaj la ndax ñu continuer rey bi wala ñu bàyyi rey bi dafa war a rey dafa war a tëj dañ ko koy wax dañu war a rey sa baay tëj sa yaay su ko defee nag ba pare ñu laaj la ndax Macky Sall dafa war a continuer di rey di tëj wala dafa war a bàyyi loolu lay tontu ci loolu dof moom waxi dof rek bu koy tontu ndax Xaadim Samb bu fekkee ne dafa osé jàkkaarloo Sénégal ak Macky Sall dafa war a rey dafa war a tëj ngir lan da yem ci làmb ji bu fekkee ne làmb ji dafa doxatul mu taxaw ne Macky Sall làmb ji doxatul seetal ma lu ma def ñii nañ arrêté quoi il faut ñu arrêté ndax réew mi dañ ko war a dafa doon république am ay loi institution yu war a respecté suñu loi yi bàyyi ñi ànd ak Macky Sall mouvement président lu leen neex ñu wax n'importe quoi ñu koy wax Sénégalais ñu toog di leen seetaan ah te lii lépp dara warul ko loolu luubal guñu luubal ak sàggante guñu sàggante seen diggante askanu Sénégal ak population Sénégal ba Sénégalais yi war leen ginnaaw loolu nag dañ ko bëgg a rectifier ci ay kàddu yu ñaaw ay kàddu yoo xam ne kenn mënu su ko dégg te loolu dañ ko war a arrêté. gis na ñi nga xamante ni kenn xamul lan lañ leen mën a woowe ku mel ni Aïssatou Diop Fall ku mel ni ki nga xamante ni mooy Fouta Tampi moom sax génn na fan yi ba naan day bàyyi Macky Sall ndax yaayam dafa feebar tëdd te ñi nga xamante ni ñooy waa APR faaleen ko te moom moo fi doon génn di xas Ousmane Sonko lu ne ñooñu daal laa bëgg nga boole leen wax leen loo xamante ni sa xalaat la daal jërëjëf laaj bi moom dama bëgg ñu bàyyi ko mu jàll ndax am na ñoo xam ne ñu jël ñu tontu ñoo xam ne jël ñu waxal ndax da lay tardé léegi nañ bàyyi laaj boobu ñu jàll ci ñeneen moom kon ku ne xam ne ne ñu ngi waajal élection yi tey yow yaa ngi féete Touba ak Dakar waaye tamit yaa ngi féete Touba lan ngay wax gone yi ci élection yi ak së bi nga xamante moom la am ndax sa président Ousmane Sonko nee na bii kat moom la ñu war a gagné pour lépp leer lan ngay jox ndaw yi ñi nga xam ne yor nañ seen carte war a wote. maa ngi sant Touba encore di gërëm ci waa Touba surtout waa Touba. ci seen taxawaay bu rafet ci élection yi nga xam ne nii génn nañ ci. ci seen fulla ak seen fayda. ci seen comprendre enjeu politique Sénégal bi nga xam ne nii ñu ngi ci nekk. ci seen am seen responsable boo xam ne jël nañ ko. jël nañ seen responsabilité ci bu élection jotee wote jotee ñu jël seen temps génn en masse dem wote ji di leen nag gën a wax ne nañ continuer nañ defoon lii élection yi passé bii dama bëgg Sénégalais yëpp population bépp génn ndax élection la yoo xam ne yu am enjeu la ci moment bii di ñëw ak fii 2024 bu ngeen bëggee Ousmane président Macky Sall ñu jël xelam ci biram troisième mandat sax xam naa da koy wax nii rek ay slogan yu muy teg pour am yeneen yu muy camoufler mais xelam xalaatu ko mais waa population bi daal ñoom bu ñu bëggee seen diggante ak Ousmane Sonko leer wala seen diggante ak opposant yi leer wala seen diggante Macky Sall leer dañ koy wane ca urne yi ñu génn en masse dem wote ji te bu ñuy wote ji ñu sanctionné képp ku ànd ak président Macky Sall ak koy jàppale muy fii ci Touba ñoom xam naa ni ñoom dama leen di gën a dolli rek mais xam naa seen taxawaay ci seen fulla ak seen fayda ci seen moom seen souveraineté ba pare am seen carte ba kenn du leen jënd kenn du leen jaay kenn du leen yóbbu fu leen neex ñoom ñooy choisir xool ki leen doy programme doy la ñu wote leen deuxièmement tam ma xam ne di ko lancé waa Kaolack yéen itam maa ngi leen di lancé ne leen na ngeen woteel massivement na ngeen sanctionné waat comme ni ngeen sanctionné wu Macky Sall yéen waa Kaolack jël Serigne Mboup dem jël ay dossier note dem déposé Macky Sall dax ko ci àll ba ne ko demal ñun soxlawu la na ngeen ko sanctionné comme ni mu génnee Serigne Mboup nga xam ne mooy doon seen leader ci woon waa Kaolack ngeen sanctionné ko woteel opposition bi woteel Yewwi Askan Wi mu gagné Macky Sall foofu ci Kaolack largement ndax nag mbéjum karam booy moo koy fajal boppam am ngeen seen yaakaar ci Serigne Mboup ak ñi mu àndal ci équipe bi mu xëy génne ko ci liste yi ne ko yow waroo laaj dara te yéen am ngeen droit choisir na Serigne Mboup lañ tànn te loolu lépp dafa tàmbali depuis quand teg ay parrainage am di choisir ñu mu àndal di sélectionné ñu muy àndal de élection am ñu ci loolu
yàgg na ko mais nag na ngeen ko wan rek ak ci fulla ak fayda ba sanctionné ko yéen waa Kaolack yéen waa Dakar Thiès Ndar gis ngeen ko Aba Mbaye gagné woon na kii mais dañ ko forcé ko Mansour Faye xëy teg seen i tapale ne Mansour Faye gagné mais da ngeen ko war a wan ci élection yi yéen waa Ndar Saint-Louis yéen waa Fouta tam da ngeen xam ne alpulaar xeet bu am dignité la xeet bu am fulla la benn Farba Ngom bu mu dikk jël di leen instrumentaliser di seen diggante li nga xam ne mooy seen Fouta boobu ni mu waroon demee ci économie développement ndaw ñu liggéey ñi ñëpp ñi nga Dakar ñi di def ci ay sirance ñi di dawtu na ngeen am fulla ngeen sanctionné Farba Ngom benn yoon Farba Ngom sanctionné Macky Sall ndax Macky Sall fekk mu ngi fi taxaw ci Sénégal naan leen ay Fouta gëmu ci dara Fouta amul dara Fouta ngi ñii seen phosphate bi fa lay jógee te mënu leen am dara dëkk ba moo gën a ñàkk loolu nag benn Farba Ngom dox seen diggante Macky Sall di neexalante ay 5000 50000 30000 loolu da ngeen ko war a bañ yéen waa Fouta maa ngi leen di wax ne élection yi daal waa Touba nañ taxaw bu baax Touba moom dañoo war a am résultat bu 80% ñu dóor ko APR gagné ko APR woteel Wallu candidat Wallu nañ ko woteel suñu mu jeex benn yoon ci élection yooyu la ñuy des ku ne gis na élection bu jotee fépp ci réewum Sénégal da ngay gis ñi nga xamante ni ñoo yor pouvoir bi di jël xaalis di ko neexale pour ñu wateel leen lan ngay wax askan wi ci xaalis boobu ñu leen di jox ñi ay 30 000 ñi ñu leen di paasal ngir lan ngir ñu wateel leen. waaw xam nga rek li ñuy wax maanaam politique politicienne politique tradition fu nekkoon loolu Sénégalais yi ñu ngi commencé yeewu ñu ngi commencé xam ne léegi xaalis bi ñu leen di jox mooy xaalis bi nga xam ne nii li leen jox naa leen wateel leen comme ni ko gis ñu waxoon strons boobu nga xam ne nii kenn xamul doon jël naan bu leen joxee xaalis lekk leen bu ngeen demee ngeen wateel bu leen neex loolu la demee xaalis bi ñu waroon defaree seen hôpital yéen population bi xaalis bi ñu waroon defaree seen njàngum doom yi xaalis bi ñu waroon a defaree seen santé seen sécurité li ñu waroon a liggéey ba nit ñi am ndaw ñu am liggéey xaalis boobu lañu waroon di leen jox xaalis boobu nag bu ngeen ko jëlee yéen a ko moom lekk leen waaye bu ngeen demee ci kër nii yéen jigéen ñi surtout jigéen ñi ñu ngi leen di nax seen doom yi bu ñu feebaree dem hôpital ordonnance bu génn ñu génne ci sa xaalis scanner analyse sa doom bu feebaree doo ñëwee ne hôpital xaalis boobu ñu waroon def ci hôpital yi ngeen di ci fajoo xaalis boobu lañ ngeen di jox ngeen di ko lekk naan leen woteel leen te bu ngeen leen ko joxee ba ngeen leen wotelee ca ngeen leen di gëj a gis koroog nga leen di gëj a gis dootoo leen teg bët fàtte na ñen te nag ngeen xam ne seen doom yaa ngi taxawal liggéeyu jàngu te xaalis bi ñu leen di jox naan leen woteel leen ñoom seeni doom ña nga Amérique seeni doom ña nga Italie seeni doom ña nga France di jàng seeni soxla duñ ci fajoo duñ ci amee doom jërëjëf. am na solo lool kon dañuy jeexale daanaka rek xam nga temps bi mi dem Ousmane Sonko est-ce que jàpp nga ni procès moom Adji Sarr est-ce que dina jeex ndax kat coow li bari na ci bëgg tat doon nga ci tàmbalee yàkkali fekk am laaj ñu doon laaj bëgg nañ foofu nga yàkkali ba bu ko defee. procès Adji Sarr est-ce que jàpp nga ni dina jeex. procès Adji Sarr Ousmane Sonko. kooku mooy li ñuy wax si suñu justice bi rek amuñu indépendance. Adji Sarr doyen du juge Samba Sall bi yoroon dossier bi mu gaañoo dañoo ko remplacer beneen juge. juge bi jël na fonction depuis déglu na capitaine Touré déglu na Abdou Aziz Mbaye Amel Mbaye déglu na Adji Sarr déglu na Ndeye Khady Ndiaye déglu na Ibrahima Ndeye Khady Ndiaye ba pare mënul jël dossier Ousmane Sonko woo ko xool dossier bi li ci nekk mu jël responsabilité àtte dossier bi mais nag ñi nga xam ne dossier Adji Sarr bi dañ leen coûter cher ñoom ñëpp dossier Adji Sarr bi Macky Sall dina ko coûter cher ndax dossier bi dossier politique la ba pare rey na ci fukki doom ak ñeent fukki nit ak ñeent yi ma rey ci dossier Adji Sarr bi moo tax te procureur waroon na autosaisir ñu def enquête ci ñi rey doomi jàmbur yi nga xam ne seen papa ak seen yaay ñu ngi jooy procureur waroon na jël ay responsabilités woo ñu ubbi enquête xool fukki bakkan ak ñeent yi leen rey ñu cité responsable commanditaires yi ñu jàpp leen àtte Adji Sarr tëj ko ci kaso bi Mamour Diallo mi nga xam ne complice lañ ak moom Macky Sall bu ñu deful loolu Macky Sall mooy responsable premier responsable dossier Adji Sarr Ousmane Sonko c'est Macky Sall ndax mooy président de la République te xam ne lépp lu nekk deal bi ba commencé lépp xam na ko boo ko suñu Mountakha Mbacké waxee ne ko tegal mbir mi suuf daf ko ne yëguma ko te Sénégal Macky Sall mooy ki ëpp renseignement lu xew ci dëkk bi lu xew ci réew mi Macky Sall yëg na moo la gën a xam lépp kon nag bu lu toll na amee ñun suñu Mountakha Mbacké yàlla na yàlla suñu borom guddalu fanam ne ko Macky Sall tegal lépp ci suuf mu ne ko yëguma ko loolu xam nga loolu wax kasaw la waaye ba mu demee ba métti ñaan na ndimbal te dellu na ginnaaw
door a wax askanu Sénégal ndaw ñi naan dinaa leen wutal liggéey ana ndaw ña liggéey bi ma waxoon defu ci dara mooy Macky Sall slogan lay doxe ay naxaate lay doxe waaye juge bi na nga jël dossier Adji Sarr nga àtte ko delloo ko passeport yow doyen de juge dossier Adji Sarr bi Ousmane Sonko na nga ci jël ses responsabilités ginnaaw yow lañ jox dossier bi nga jël ko na nga ci jël ses responsabilités maa ngi lay ñaanal nag nga am te ndam waaye na nga ko teg ci dëgg nga xam ne dëgg rek nga wut alxaqu min rabbikum faman saa afal yu'min faman saa afal yakfur na nga jël ses responsabilités àtte dëgg te xam ne loo ci àtte ses responsabilités lu ma gisal def loolu nag yaa seet lu mu la jaral rek jaral la dossier baaxul mu solo waaye nag jëlal dossier bi nga woo Ousmane Sonko àtte ko mu jeex loolu la ñuy exiger ci nga delloo ko passeport am na solo lool waaye ku la gis xam ni nitu daara nga te fi mu toll daanaka vidéo yi buñ koy seetaan day jublu ak tabaski lan ngay wax ci tabaski bi ak di ko gën a jàngale daal pour ñi nga xamante ni kilifay kër lan di gën a waar dafa alhamdulilah rabbil alamin di ñaan yàlla tabaski jëm yàlla suñu borom may ñu fekk ko ak jàmm jaamu yàlla bi ci yàlla digleel yàlla nañu ko yàlla may suñu borom nangul bisu arafa bi ñu ko jàpp tey ñu jàpp ko suba yàlla nañu yàlla suñu borom may ñu dajeeg yoon bi maanaam tabaski bi nag maa ngi ciy digal képp koo xam ne nii yaa ngi dugg ci tabaski bi nag ko def ngir jaamu yàlla te bañ wàññi ko réew xar yu rëy meeg xar mu ngand meeg yàlla nee na ah yitteelu ma li ma yitteel mooy xar mu lew mi ak jaamu yàlla bi loolu nag moo tax yàlla si na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa ragal yàlla gi li ci bëgg waaye dajaleeg sa mbokk moo xam ne amul tabaski nga tax jënd xarum 1 million wala xarum 800 000 te mënoon a jënd ñetti xar dimbale ko ñeneen ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw loolu ko ko mën na danga ci am jaamu yàlla danga ci am lépp li nga bëgg te suñu borom mën na la caa fay lu faw tax sa njort nit ki nañ dimbale ñu mënut itam dañ xam ne yàlla teggil na leen ndax tabaski kat yàlla nee na laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa teguma kenn lu attan ku mun am tabaski nga muñ te xam ne yàlla wàcce na bokk na ca tabaski mu Seydina Muhammad ñu ko mën te mën ci dimbale seen mbokk nañ dimbale seen mbokk jëndal leen ci tabaski def ko jaamu yàlla soo ko seen njaboot sigil seen njaboot suturaal seen njaboot am ca jaamu yàlla di ñaanal nag xale yi nga xam ne dañuy war di def ndiwanaan ak njëkk yi ñu téye xale yi ndax jamono ji neexul léegi xale yi nga xam ne dañuy génn di réer ñu naan jàpp nañ ci réer bi loolu mën naa ñàkk am na yenn yoo xam ne ni dafa xew yi jamono da ko passé jël sa doom génn sànni ko mu doon xale bu ndaw toll ci juróomi at ñeenti at juróom-benni at nga bàyyi ko muy wër ba réer lu ne mën na caa nekk kon nag nañ téye xale yi ci kër yi kenn ku nekk ku say doom yi ndiwenaan génnal sa poos jox say doom ne leen ndiwenaan nga ngi toog leen wala boog ñu dem ci koñ bi rek nuyu waa kër ga ak seen xarit yi di ko toogaat waaye xale boo xam ne day dem fii jógetu ndax kasi jë ndaamaatu dem ba daaru Xuddoos wala dem ba daaru Minam wala dem ba Madiana wala dem ba Aliya loolu mën naa indi ay problème ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu maanaam jataay bi di ñaanal tam président Ousmane Sonko di ko ñaanal baax a baax di ko masawu baax a baax di ko gën a wax ne ko incha allah taala yàlla lépp lu yàlla joxe ci ay jafe-jafe la ko jafe-jafe yu mën a jànkuwanteel ngir Sénégal jar na ko yàlla na ko ci yàlla may ndam yàlla na ko yàlla musal yàlla na ko yàlla sàmm aar yàlla na yàlla suñu borom yéeneen ci Sénégal yéeneen ci Afrique yàlla na ko yàlla mottali di nuyu suñu mbokki diaspora bi ñëpp ñi nga xam ne dëgg yàlla ñoom itam sonn nañ lool bëgg projet bi gëm président Ousmane Sonko maa ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom may leen seen yéene itam ci réew mi yàlla def ko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu